waaw artistes yi comme am na benn jigéen bu leen bëgg a représenté muy Coumba Gawlo Seck jox ko kàddu bi après ça je tire les conclusions. Alors, on vous attend. Merci beaucoup. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum mbooloo mi Excellence Monsieur le Président de la République Monsieur Macky Sall gannaaw ba ma la nuyoo Monsieur le Président de la République sant la maa ngi nuyu le Président de l'Assemblée nationale di dellu di nuyu le Président du Conseil économique et social di nuyu la présidente du Conseil constitutionnel suma yaay Aminata Mbengue Ndiaye j'espère que je ne me suis pas trompée si c'est le cas veuillez m'en excuser puisque cela fait 3 ans que je suis hors de ce pays je suis donc naturellement un peu déconnectée de ce qui s'y passe même si je suis la grande majorité de tout ce qui se passe ici di nuyu sama mag Innocence Ntap Ndiaye di nuyu le président Abdoulaye Daouda Diallo di nuyu le premier ministre sama mag di nuyu it sama papa Moustapha Niass di ko xamal ni am naa mbégte tey gis la fii ba ma fàttalikoo bés bu rëy ba ma passé woon fële ca Kër Madiabel am chance bu rëy gannaaw ba nga ma yóbboo ci suñu maam jooju sa waajur wu jigéen mu ñaanal ñu maa ngi nuyu ñi fi teew ñépp di nuyu sama nijaay Idrissa Seck di nuyu kilifa diine yi kilifa caada yi kilifa yi nga xamante ni nii ñoo ne ci société civile Monsieur le Président de la République bala dara may dellu di la feddali sama kóllëre ak sama sant yoo xamante ni nii am na fu mu commencé waaye amul fu mu jeexee ci fànn yu bari nag moo ko waral bi ci njëkk mooy barki Dembo Njaay dafa am jafe-jafe yu ma fi dund ci kàttanu sunu boroom te seetaanoo ma ci benn yoon foo tollu yaa ngi may nemmeeku di yónni say nit ñu may nemmeeku di ma taxawu kon loolu maa ngi la ciy gërëm di la ci sant gannaaw ba ma sante sunu boroom beneen bi it bi nga ma invité ci bés bi tey ma ñëw ci loolu pour man dafa am firnde yu bari te li muy firndeel mooy jox nga ma cër bi nga xamante ni nii moom laa am ci Sénégal ma di ko sante suñuy waajur di la ci sant waaye it jox nga artistes yi cër bi nga xam ni moom la ñu am Sénégal ndax aar defe naa ni kenn mënu koo def ci am réew ndax defe naa ni am réew kenn mënu koo sos début ba ca fin ba génne ci aar ndax ni ko Senghor doon waxee la culture est au début au milieu et à la fin de tout kon maa ngi lay gërëm di la sant ci sama turu personnel mais aussi ci turu artiste yépp ci teewaay bi nga xamante ni nii tey def naa ko fii di xamale nag ni tey am naa mbégte ñëw teew fii ndax raison yu bari ndax bu nu nee dialogue national mooy di waxtaan nag ñi ko seq dafa nekk ay acteurs mu di góor mu di jigéen mu di mag mu di ndaw ak ku mu mën a doon ñu bañ a xeeb kenn te waxtaan nag ñi nga xamante ni rekk ñoo seq société bi ñoo ko war a mën a bokk ndax li nga xamante ni nii ñépp dañ koo bokk defe naa ni dañu war a toog ñu waxtaane ko te li nu war a waxtaane Sénégal defe naa ni bari na ma di la féliciter ci li nga initier dialogue national bi ndax defe naa ni dialogue national moom dafa bokk ci suñu culture bokk ci suñu tradition ndax depuis Senghor ba léegi kilifa bu fi toog rekk woote na dialogue national kon tey le fait que nga ñëw initier lii dafay nekk continuité
ci liggéey bi nga xamante ni nii moom ngay liggéey mais aussi image bu taaru bi ñu xamee Sénégal ndax ce n'est pas pour rien ñu ne Sénégal mooy le pays de la teranga teranga nag bu ñu koy wax dafa ëmb lu bari li mu ëmb mooy waxtaan li mu ëmb mooy déggoo li mu ëmb mooy booloo pour xool nu ñuy régler jafe-jafe yi mais lépp ci sérénité ak ci dal ak ci àndandoo man nag en tant que artiste mais aussi jigéen di liggéey ci lu bari ci société bi jaarale ko ci sama métier am na ci dialogue bi ay pàcc yu am solo monsieur le président yoo xam ne amal na ma solo bu njëkk bi moo di d'abord art bi nga xamante ni nii mooy sama métier te bu ma sañoon nga xool art boobu nan lañu ko gën a mën a améliorer pour gën a dooleel ñi nga xamante ni nii ñooy acteurs culturels yi naam jàng sax am na solo ndax jàng dafay tax nga xam fi ngay taxawe ak ni ngay waxee ak ni ngay defe waaye ku jàngut it war nañ laa mën a jàppale ba nga formé wu ba tax na bu ma sañoon monsieur le président de la république xam naa ni gaa yaa ngi koy def te bokk na ci say programme waaye nga gën a dooleel acteurs culturels yi gën leen a dooleel ci ay création d'infrastructures culturelles yu tax saa yu ñu amee seeni programme ñu war a mën a dem produire fa ndax man damay faral am chance wër àdduna di gis ni que la musique est un excellent vecteur de communication. À travers la musique, nous pouvons changer les mentalités, nous pouvons faire bouger les lignes, nous pouvons créer ce que l'on appelle la paix, renforcer plutôt la paix, la cohésion sociale et la sécurité. ndax way rek mooy li nga xamante ni nii modul fay gis naa ni yaa ngi dooleel sport bi ndax de loin gis naa stade bu taaru boobu nga xamante ni nii defar nga ko fi mu di stade Abdoulaye Wade ma amoon tristesse bu mag ba ma gisee ñu koy inauguré te nekkuma fi ndax xam naa ni bu ma sañoon teew fa waaye bu ma sañoon ni nga defee ay infrastructure de sport yu mel noonu ñu gën ko am ay salle de spectacle ci gox bu ci nekk Sénégal ndax Sénégal du Dakar rek ndax ñene Louga tey jii bu ñu nammee seen artiste bëgg ko gis wala ñene Fatick wala ñene Ndar wala ñene feneen ak feneen du ñu mën a ñëw tout le temps ñëw Grand Théâtre wala feneen te defe naa ni tey jii bu ñu amee ay infrastructure culturelle dina tax ku mel ni man yoo xamante ni nii répondre na ci norme yi lu mel ni ay centre culturel même bu dee 1500 ou 2000 places lay def mais qui répondent aux exigences de l'industrie de la musique dina baax ndax dina tax ñu mën a organiser ay tournées culturelles yoo xam ne nii dinañu gën a jaay suñu art te defe naa ni monsieur le président jaay suñu art mooy jaay aaru Sénégal mooy yëkkati drapeau Sénégal mooy tax Sénégal gën a jëm kanam mais ñu def ko ci condition yi nga xamante ni nii mooy yi nga xamante ni nii moo gën a taaru kon loolu bu ma sañoon ci sama tur ak ci turu artiste yépp vraiment ci sa at yi nga xam ne yaa ngi wéy di liggéey nga créer ay infrastructures culturelles pour artistes yi mën a def ay tournées ndax ku mel ni man tey buñ ma woowee ni ma kaay tëgg Tamba la may njëkk a jaaxal mooy hôtel ba may dal ndax am naa xëy na sama train de vie waaye bu loolu wéyee dama ne waa léegi ban salle lay tëggee dañ lay yóbbu ay salle yoo xam ne léeg-léeg lampe ya sax day fay te defe naa ni sa image dina toll foo xamante ni nii doo ko fas doo koy bëgg léeg-léeg donc loolu nekk na loo xam ne monsieur le président ci turu artistes yi daal ñi ngi la koy ñaan muy benn pàcc ci volet culturel xam naa ni nag yaa ngi ciy xalaat te yaa ngi ciy liggéey waaye dañu la koy ñaan ci turu artistes yi beneen bi it monsieur le président xam naa ni ba tey jox nga ko solo bu am solo moo di jigéen ñi seeni àq ak seeni yelleef ak xale yu ndaw yi seenum njàng te boo dee xool jigéenu Sénégal dañu am jom dañu am dynamisme te gis naa ni ci biir mouvement yu bari yoo créé wala ay institutions yoo créé yu mel ni FAISE ñi ngi soutenir di financer jigéen ñi pour ñu gën a wone seen xarañ gën a wone seen jom gën a wone seen liggéey waaye bëggoon naa monsieur le président de la République nga gën a renforcer le pouvoir des femmes par l'autonomisation de la femme par la promotion de l'entrepreneuriat et du leadership féminin mais surtout pour le respect scrupuleux de leurs droits parce que beaucoup de femmes sont bafouées généralement en Afrique te loolu yépp defe naa ni yow yaay suñu kilifa yaay suñu papa
yaay suñu président defe naa ne yaay suñu héros suñ ko mënee wax ñun jigéen ñi kon yow rek yaa ñu ci mën a jàppale. beneen bu mujj bi may tëjee monsieur le président ngeen baal ma man gis naa fii ñoo xam ne ñu ngi doon wax 30 minutes bu mujj bi monsieur le président moom lay tëjee boobu moom appel bu may def ci jeunesse bi la ndax gis naa ne jamono yi Sénégal xaw na jaxasoo ndax it man li ma xam ci Sénégal mooy Sénégalu teranga Sénégal avec une belle image boo xam ne man yàgg naa am fierté di yëkkati drapeau Sénégal mais bu ma nekkee à l'étranger di gis Sénégal j'avoue que lu bëri dama ci am kersa ndax li ñuy gis muy violence population bi di ko def musuñu ko xamee Sénégal moo tax may ñaan ndaw ñi à plus de sérénité à plus de responsabilité à plus de citoyenneté et à plus de civisme ndax ki nga xam ne moo jóge bitim réew ñëw investir ubbi fu mel ni benn centre commercial wala mu def ay infrastructure kooku dafa bàyyi réewam gëm Sénégal ñëw investir Sénégal bu dee mer nañu taal ko wala ñu taal bus ñuy jànge suba ëllëg day tax tous les investisseurs daw le Sénégal parce que dañuy ne le Sénégal est un pays violent alors que moi je me le refuse. Le Sénégal fait partie des plus beaux pays, le pays qui nous donne autant de fierté, le pays pour lequel nous avons toujours la fierté de brandir le drapeau. moo tax may ñaan acteurs politiques yi acteurs de la société civile la jeunesse ñëpp retrouver wu autour de l'essentiel pour la non-violence au Sénégal. jërë ngeen jëf maa ngi leen di gërëm di leen sant xanaa dama koy tëjee rek sama way wa daal sama way wa ma waxoon laa koy tëjee monsieur le ministre Amadou Ba. sunu Sénégal réew mi ñoo ko moom bu nu ko yàq sunu Sénégal réew mi ñoo ko moom bu nu ko yàq kilifa diine yeeg bu aada yi ñepp nanu booloo parti au pouvoir ak opposition nanu diisoo sunu Sénégal gaal gi warul suux nanu diisoo réewum Sénégal gaal gi ñoo ko moom bu nu ko yàq. Merci beaucoup jërë ngeen jëf. Merci tonton. Merci beaucoup madame Coumba Gawlo Seck ci turu artistes yi may fàttali ni